Fàllilu mooy Falul Amin turam yi doy na xarnu bi mooy doomi Shamsin wa Qamar Mbàkke Cheikh Mouhamadal Fadal Mbàkke nee na doomi diw rakkal rekk la kon fexeel ba doon diw ku la laal niin koo laal mu niin. Cheikh Mouhamadal Fadal Mbàkke nee na wolof nee na sàmba mënul kanam man ginnaaw waaye yéen seenum sàmba bokku ci man mën naa sama kanam mën sama ginnaaw. Cheikh Mouhamadal Fadal Mbàkke nee na sëriñ bu mag bi kenn bañu ko ku ko xamul rekk moo fi ne waaye moom ku ko xam bëgg ko. Cheikh Mouhamadal Fadal Mbàkke nee na jigéen ku ko munta muñ danga ko war a muñal. Cheikh Mouhamadal Fadal Mbàkke nee na boo bëggee mucc ci làmmiñi nit ñi dangay def gimiñ gune nga def ca dara kon ñaanal rekk lañ lay def. sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na boo bëggee mucc ci nit ñi nii ngay def bul tooñ kenn ku la tooñ nga baal ko loo am bokk ko ak ñoom lu ñu am nga yéene leen ko bàyyee leen ko. sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na boo yéene ñépp jàmm ku am jàmm nga am jàmm ku amul jàmm it yow da nga am jàmm. jërëjëf Baye Cheikh Mbacke mi àndoon ak ñun ci vidéo bi jërëjëf Serigne Cheikh Talif Dieng jërëjëf Serigne Fall Silla dem leen ci YouTube ngir abonné sunu chaîne boobu di Wolof Fall TV wasalaamu aleykum. may nganeel deefile yeem Fàllilu mooy Falul Amin turam yi doy na xarnu bi mooy doomi Shamsin wa Qamar Mbàkke bu soobe duñ ko jar moo namp yaari weeni ngor mooy Bàmba tey ci xarnu bi si diiti baayam la yoraat li arok cosaan gi